wa mbokk mouride ñu ngi leen di ziaré bax di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jéggu bax ci kaddu yi nga xam ci nañ ko yëkëti ki ñu jaakaar nak moy señ basirou diène manam kenn ku nekk xam na ne jamono yi ci yoonu mouride wi ñi ngi dégg fu ne way ju ko fa di wax ñu wara wax ci señ bi ak ñu wërta wax ñepp di wax lu leen neex te dara lu leen ci fekk ñu amon nak pass pass bu wessu manam taxaw fi bu ñu defate dara ñu nekk di commenter rek mu jall am nañ pass pass bo xamne dal manam dajale nañ ay mbolo yo xamne ci raison yu nek nak ci senegal manam ay ndaw lañ dajale yo xamne kep ko xamni ci deg nañ la ngay wax ci serigne bi luddul nono danañ la fekk fa nga nek ñu dal ci sa kaw effacer la mu jeex ki ko jir nak moy serigne basirou diène mi ñu jakkar lol ñu dox ko mu yëkëti ci ay cadeau bismillah serigne bass aw salam alaykum serigne jay cadeau yi mom xamna ne lu gatt lay do ndax dafa am lu ñem ko fañ yi ay gono yu ndaw yo xamne bu dé ñak ab yar tongu ci lañ ko tek am nit ñu mëna jëflante bu fekkon li ñuy wax ci xam xam lañ ko tek wala leneen duñu ñu ci dégg dañ ko tek ci ñak ab yar ak tek ko ci ñak ak rewande way dinañ xam ne serigne bi ñew fu won ngir ay gono yu ndaw di keul keul li ab liggeyam taxo mi limu def barki dem poste ab vidéo wax ci la ko neex di ngeen jabatu serigne bi ñun dañu amul luddul serigne bi amu ñu luddul jabatu serigne motax dañu bayetu kenn ngay wax len lo xamne dina la neex dañu taxawal na kurel go xamne fi lañ ko taxawale ci Touba marché au cas mi amagul nañ ko nak ci ñent raison dañ ko bëgg am ci raison yépp fepp fo xamne nit taxaw na fa waxat len ñu fekk la fa toj se le ful ndey kat se bidiw ndey lu leer nañ ñi li ma lay wax du ay tiaxan bu fekke ndar nga ko waxe kurelu ndar gi fekk la fa toj se le fal ndey bam ndar ndar bu fekke Dakar nga ko wax ñu fekk la fa Dakar toj se le fal ndey bëgg da tax ko ci ndax yeen da ngeen rew il faut ñu waxe yeen ni ndax waxe wu len xam xam bu doon xam xam ngeen wax ñu bayi len ak borom xam xam waye seenu rew ni ngeen wax ak seeni cadeau yo xamni kenn xamuko saxo mi gono gu ndaw amu gu 30 ans du dem la geey du dem xolli lenen waye mu nek fi bëgg fu ci señ bi bëgg fawé ko xamne ab liggéey ma ngul liggéey ci kaw wacce ko fi ngir xatri jann ngi bëgg ci nek di indi ak rew ni ak lo xamni kenn mu lu ko wax ki dal dinañ ko fekk fam nek toj le fal nday moroma mu wax tam ñu toj le fal nday kurel gi taxaw na toj le fal nday la tud il faut ñu toj seen le fil nday ñi il faut ñu kat seen